رفعنا إلى الماء الذي قد معرفنا مديحا عجيبا يوجل السجع والوسنا رفعنا إلى الماء الذي قد معرفنا مديحا عجيبا يوجل السجع والوسنا برينا من الأمراض إلا مرادنا bu baax sëriñ ji liggéey ñi nga wax xam ne cey kàddoom lañu wax ci diggalam lañuy jotlee kàddu yi jottali di nuyu sëñ Mourtala Mbakke mii nga xam ne moo ne ca daara jee ca Ngaskob Mbakke ju ngi lay siyaare di nuyu bokki jullit yi fi nekk yépp mag ak ndaw góor ak jigéen ñu ngi leen di siyaare di leen balu ak te di leen baal ak di ñaan yàlla subhanahu wa taala képp koo xam ne fekk nga bés bii tey yàlla nañu toog fekkat yu baree bari ci barke borom Tuuba sunu xol sedd na guy sunu xel dal na sëriñ bi yàlla na fekk te ànd ak wer géey sëriñ jiili yàlla na fi yàgg te ànd ak wer sunu xol sedd na sunu xel dal na ndax lii nga xam ne moom lañ yàlla boole ak moom réew yu bari bëgg nañu ko dëkk yu bari bëgg nañu ko te amuñu ko kon nun ñi nga xam ne nun la yàlla boole ak moom sant nañ yàlla bu baax a baax te di ko sant lépp loo xam ne yéene na ko ci réew mi yàlla na saa borom yëgal ay mébatam lépp lu mu sumbit yàlla na ko yëgale ci jàmm ci barke yonent bi sëriñ bi sunu xol sedd na defal nga nu loo xam ne kawe na suñ njort géey ndax lii dafa doon loo xam ne lu mag la ci nun ki nga war a fekki mu ñëw ba ci sa biiram dëkk sëñ dëkk ak yow wax dëgg yàlla amuñu peyam yàlla rek lañu koy baal yàlla na ko buur yàlla feyal yàlla nañu ko buur yàlla feyal sëriñ bi nag amul lu ñu ko mën a feye ndax dafa motale lépp dafa motale lépp tayalut bodiwut kenn lépp loo xam ne lii xew na ci suñu dëkk bii muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen bàyyi na yitteem dox ca lam ca war a dox lu mu doon lu ne sëriñ bi teew na fa ci li mu teew utut ci góor utut ci jigéen moom daal nañu ne diw kër gee dangam xew na fa rek giñ naa ci sëriñ Tuubaa ne tànkam bii lay dox dem baa mu dugg otoom bi lu mu jege dem fa bu dëkk bi yépp tey kenn ku nekk yéene nga besam bii nga taxawal ko loo ci mën nga def ko ndax ñépp am ci moom cofeel ngay ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm yàlla yegal say taxawaay yàlla weral sa cer ci barke Sëriñ Tuuba li ci des mooy daayira bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm sunu xol sedd na sunu xel dal na nii ñu ko def ba yàlla dogal ñu fekk bés bi waajal ko ba dugg ci ak jàmm yàlla nañu ko fekke waxtu wi déwén nañu góorgóorluwaat nag waajalaat ko bu baax ndax taalibe bi moom du wàcc taalibe bi du wàcc de nañu gën a fitli laxasaay yi gën a góorgóorlu surtout nag jigéen ñi
sant nañu leen bu baax gërëm nañu leen man de giñ naa ci yàlla ne lépp loo xamante ne lii ñu ngi koy tudd di tudd diine baa leneen lu ñuy tudd yéen a cay jiitu yéen a cay mujj yéen a cay mon itam ndax fii ñuy daje ngoon gu ñu fi daje presque mbooloo fiy daje waaye boo wuñee góor ñi du ñu rom fukki góor ak juróom lépp jigéen la seen dara tardewul bés bii bu yàlla dogalee ñu ciy yëg si bay ci am li ñu ci ndam lu ñu ci mën di am yàlla ak ñoom la sant lañ leen bu baax a baax gërëm nañu leen man nag li ma leen waxoon rek dañ ci sax dak nañu góorgóorlu kilifa dañu koy sagal kilifa dañu koy sagal surtout kilifa gi ñëw deg si ak yow dañu koy sagal dañu koy yiir dañu koy dooleel loolu li koy def mooy kenn ku nekk takku mu jaral la lu nekk bu besam taxawee ñu taxaw bu soxlaam taxawee ñu taxaw ndax sëriñ bi kat ku ci waay nekk lu sa soxla taxaw rek sëriñ baa nga ca kon nañu gën a góorgóorlu bu baax gën a fit li la xasaay yi bu ñu toqi bu ñu déglu waxi kenn kuy liggéeyal sëriñ Touba doo toqi doo déglu waxu noonu da ngay liggéey te sëriñ Touba rek tax ndax sëriñ Touba moom am na pay sëriñ bi dee leen koy wax fii toujours lii ngeen nekk di ko def ci ndigal di ko def ci weer wu nekk ndax liggéeyal sëriñ Touba mi am pay sëriñ bi xamal ne leen toujours ne sëriñ Touba dina leen fay de te bu bés ba jotee di ngeen xam ne sëriñ Touba fay na leen kon ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax ñu ngi leen di gën a yaakaar it di leen ñaanal yàlla yàlla na ngeen yokku ba yegg ko yàlla na ngeen di sunu borom defal fu ngeen tolli di am addee yu ngeen joxe ñu ngi leen koy ñaanal sunu xol sedd na ci yéen sunu xel dal na ci yéen nañu gën a góorgóorlu gën a laxasaayu gën a fit li laxasaay bu baax sëriñ bi ñu ngi lay san ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla la fi yàlla bàyyi nga yàgg fi lool ak taalibe yi li sëriñ bi wax buy déglu ndigalam di bàyyi ay tereem te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi muy sëriñ Cheikh Moustapha Waalo nga xam ni bërki démb bi may nekk Dakar la ma woo booba maa ngi ànd ak Baye Bass mii ngir taxawaay bis bi rek mu woo ma ni ma maa ngi Ndar dama bëgg dem Touba léegi ngir sa bis bi rek su ma jógee Touba ñëw ci bis bi daanaka moom sax moo na fi xaw a njëkk sax ma xool fi aw yaramam toll ay atam toll fi mu jóge Dakar dem Ndar jóge Touba dikk fii muy lu rëy ci man maa ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam na dund téeméeri at ci barkeb sëñ Touba ñaan googu nag maa ngi koy ñaanal waa dëkk bi yépp sant nañ leen gërëm nañ leen ñu may ma tuuti rek ma tudd ci ay jëm su ma limee nag damay juum waaye ku mel ni sëñ Moustapha Diouf nañ koy beral ak cant ak ngërëm ndax lii lépp ginnaaw yàlla mooma di ci teg Baye Basirou Sarr ak sunu waajur yi ci biir ñépp bàyyiwunu góor bàyyiwunu jigéen di sant nag mboolem soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ñoom ñépp maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm boo gisee bis bi ñu ko daan fanaanal yàlla xam na ni yërëm gu ma leen yërëm yéen ñii moo waral ma gàttal bis bi rek ndax dañuy nekk mën naa ni at mi yépp ñoom ñii
dañ koy liggéeyal Serigne Touba ndax weer wu ne altine ba ci jëkk nga daje fii di waajal bis bi di liggéeyal Sëñ Touba baat mi mat sëkk ba bis bi ñëw kookee nga xam ni sax na ci liggéeyal Serigne Touba kon nag yàlla leen Sëñ Touba fay at mi yépp ngeen koy liggéeyal Sëñ Touba yàlla na leen Sëñ Touba fay sunu xol sedd na sunu xel dal na di sant nag daayira daaru bépp gone yu ndaw yi ak mag ñi ñoom ñépp takku gin takku ngir bis bi jàkk man teg naa ci sama bët ku mel ni Modou Diop ak i rakkam sëñ Fallou sëñ Modou Faye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen gërëm waa kër Njuga ku mel ni Aliou Sarr Elimane Ñing ba ci Moustapha ñoom ñëpp rek ak waa daayira daaru xànjar gi ñoom ñëpp sant naa leen te di leen gërëm waa kër Njuga waa kër Jire bu ma limee rek damay juum waaye yàlla xam na ne li nekk sama xol bi lottu naa ci génn ko ci sama làmmiñ dama leen di bàyyi ak Sëñ Touba rek mu fayal ma leen ndax moom am nag fay ku amok fay nag kookoo neexal liggéeyal Sëriñ Touba am na fay yàlla na leen fayal boppam sama mbokki bopp yii nag Sëriñ Murtala Sëriñ Basiiru Sëriñ Njaay Sëriñ Fàllu sama moom bàyyiwuma kenn soxna yi ci kër gi la tàmbalee ci soxna aji soxna Astu soxna maam Anta soxna Anta Mbàkke bàyyiwuma kenn sama doomi bopp yi nga xam ne ñooy sama donga yii ñuy samay at naawul xal bi maa ngi leen sant bu baax yàlla xam na ni ñoom ñii di jàng ci daara ji ñoo ma gënal sama doomi bopp yi ma jur maa ngi leen di ñaanal lépp lu ñu sàkku yàlla nañ ko am ni ñu ko bëggee di sant nag sama mbokki bopp yi ma bokkal sëñ Moussa Waalo bàyyuma kenn la dale ca sëñ maam Cheikh sëñ Cheikh Adama sëñ Moussa Ndeela sëñ Xaadim bàyyuma kenn Baye Ablaye Ndiaye Baye Abdou Samb ak waa daayira bi yëpp fàttewuma kenn kon nag sant naa leen gërëm naa leen ñii di waa Croix-Rouge nañ leen sant di leen gërëm ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi yor télé yi ak sit yi ak man mii yore kàddu gi ak ñii jóge yor waay ak waa Ndóoyeen bàyyuma kenn yàlla na leen Sëñ Tuubaa fay ñu fekk ko at yu bëree bëri képp ku ci def sa dërëm yàlla na la ko suñu borom yokkal yàlla na doon ak njot ci sawara li ci Sëriñ Tuubaa dige yàlla na la ko defal sant nañ leen gërëm nañ leen fàttewunu Baye Bass mboolem fi ñu demoon ci Dakar nag muy waa Caaroy waa Kastoor waa Parcelles ñoom ñëpp di doomi dëkk bi maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñoom doomi dëkk bi nag bala nga leen a xam nga fekk leen Dakar ci liggéey lañ leen fekk ci jaamu yàlla lañ leen fekk loolu nag Baye Bass mii ma àndaloon xam na ci dara fun ci dem rek suñ demee bu waxtu julli jotee ñoom ñëpp dañuy bàyyi lañ doon def dem julli ji bu liggéey jotee ñu tegu ci waar wi kon yéen ñii di seeni mbokk seen njaboot ga nekk Dakar maa ngi leen di seereel ni ci lu baax rek laa leen fekk kon ñi ngi leen di ñaanal bu baax di ñaanal waa tund wi ñëpp Serigne Cheikh Diouf Serigne Bayal Saw Serigne Modou Guèye Serigne Babou Sène ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal
nee na nag ak waa sama jakartamaan yi nga xam ne nag ñoo yor léppi daara ji ku mel ni Aliou Sarr ñoom ak ñoom Moutin ak Moustapha Pouy ñoom ñëpp sant nañ leen bu baax yàlla na leen sëñ Tuubaa fay ñu ngi leen sant bu baax a baax jërëjëf jëf bu sëñ bi ñaane pare ku ne ka nga dendal nga jox ko loxo ngeen teen te bu dëgër xoolante ku ne ree sa morom ba déwén ak jàmm sëñ Latir ñu ngi lay sant bu baax a baax jërëjëf jëf Baye Moustapha jërëjëf jëf ñëpp taalal tey wax amin amin أسألك اللهم بكل اسم ولك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك واستأثرته به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم رابع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وسحب همي وهمي برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين بركة برم تبا بركة برم يروي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم ku ne ko nga dendal jox ko loxo ngeen joxon